brosé nga ko léegi seen combat ak Modou Lo ba léegi yéen a ngi toog. Promoteur bi amul déggu leen ci benn nouvelle wala yéen a ngi toog rek amul benn nouvelle bu jóg bu ngeen am bu jóge ci promoteur bi boobu ak léegi. fii ma toog nii ak yow de. ba ma gëjee déggante ak moom rek. xam nga kañ la maanaam ba ñuy def signature ba ci Walfadjri. jour boobu ca guddi gi ba ñu wax woon na ma ne ma dama bëgg ñu daje fa. waaye boobu ñun écho yi ñu amoon. ma constaté que waa écurie bi. même Souleymane dafa ma xamal ne bu fa dem parce que lii ñuy def ne dañuy font. xëy na sax am na fi nag ay xarit am na fay xarit yoo xam ne xëy na ñoo koy dëbbal yenn bagages yi. moom lii ni ko lay ba yooyu am. boole kook di noppaloo yéen nit ñi ba pression am mais man dama bañoon ca ba ñu reporté ba 2000 ca le 25 décembre. dama lànkoon ne moom contrat bi yem na fii bu ñu bëggaatee beneen contrat di yokkaat nañu ko fayaat parce que lii ni ko lay bu dugaloon xaalis. ba ñu reporté làmb jooju. 2000 le 25 décembre. kon du opportunité am ñëw ba fii sawaay indiwaat leneen i bagage wala yeneen i pexe wala yeneen i kenn xamut ndax itam ay këyit yu baree bari jaar dafa ay audio yoo xam ne dégg nañu ko fi max yoo xam ne yii yu yàq làmb la. waaw dégg nga ko dégg naa ko. xam nga problème bi mooy ñii dañ ne Modou Lo gaañu na. non ñii ne gaañuwul. ñii ne lig moo signé ak yeneen i sponsor de ba ci biir mu bàyyi leen dem ci ñeneen ñooñu porté ko plainte ñii tudd ci CNG sax ne signé nañ contrat boo xam ne waruñu koo def ba yow suma juumul police woo na la woo A6. waaw gendarmerie woo na la woo A6 te lépp ci pour combat bi mais loolu est-ce que du jox dëgg ñi ne woon Modou Lo amul blessure dafa am problème boo am te mu gën a jege Modou Lo moom promoteur bi moo tax report bi jóge ci moom ma la ci laajee loolu sa xalaat. non këyit moom boo xasee dem ba justice di ci am wàll rek. xamal ne retard am na ba pare. la preuve bi ñu ma wooyee man woo naa sama mbër wax ko. mu xamal ma ne ma jotoon na ci ay këyit yu leer. comme quoi que Modou Lo dara jotu. kan moo la wax loolu. sama mbër. ama xamal ma ne ma reporté gi bi ñuy reporté làmb ji dafa arrangé Modou Lo arrangé Luc Nicolaï. kon nag loolu noonu nañ jàpp rek ca wóolu yàlla doyloo ko rek. bàyyi leen te xam ne. lu jot yàlla dangu def ko. moom it ku gëm yàlla la. vraiment baat yi ma ci wax sax dama ko mujj am ni dama am mujj sama yaram dafa mujj di daw. mais li ma ci jaaxal mooy am na këyit yoo xam ni Maxime Bergane. yow manager nga. dirigeant nga fondateur du l'écurie nga. man si c'est fondateur. manager la en même temps yow sa mbër lu muy am entraîneur. bu duggee ci géewu làmb am nga loo koy wax loo xam ne li jàpp naa ne. mën na ko bañ jëlee sax ci entraîneur ba. dëgg la li la ci dal moo ma ci dal. lu entraîneur bi nekk bala ma am jàmm il faut ma xool parce que man mën na maa liir biir làmb ci biir làmb sax. comme ni nga koy defee yow. waaye xañ na mën nga indi sax mbër te doo ko mën loolu. waaye bi action yi amee itam coow li am. woo nañu ma laaj ma won ma fa yeneen i këyit. yoo xam ne fu xamu fu këyit yi jógee ndax man signé wu ma ak ñoom. yow maanaam cachet global signé woo ko. déedéet. li nga signé su ma jumul mooy la dem CNG. merci beaucoup. kon ñoom lan moo tax ñu woo la. këyit ga dafa am këyit gu jógee ci ñoom. dem ci benn contrat boo xam ne. contrat booba sponsoring la. te man signé wu ma ñoom sponsor. léegi nag bi ñu jàppee këyit yooyu police jàpp ko. comme ni nga ko waxee ñu xool ko yóbbu ko brigade de recherche. woo ñu ba xam ñu seen këyit seen signature yi ci nekk lan moo ko ci dugal. nee naa leen nag man dugaluma benn këyit boo xam ne bii dafa dugg ci sponsor ak ñoom. sama cachet mbër laa signé ak moom. fa laa yem ak ñoom. xaalis sponsor xam fu mu jógee ba ñu koy jógi ba ñu koy jëlee sax man gis nga ne amuma ci magama àndoon dem ba ñu filmé ko mu takk ko ci ñu takk ko ci mbuus. ñu jox ko ni mu filmé muy toog. kenn gisuma fa. donc man am ak ñoom sponsor xaalis sponsor séentuma ko gisuma ko teguñu ko ci sama loxo. benn promoteur daal moo fiy tëgg làmb ne moom xaalisu sponsor am xaalis fu muy joxe xaalis ci menacé de jaay menem Gaston Mbengue la. te loolu fi ma ko xamee mooy bi Ama Baldé di bëre ak Malick Niang. ba ñu dañuy expert corruption dañu mën a ba ñu nee jëy di signé daf leen ne man du ma signé teg kenn ku dul ménager. ménager bii ne ñëw signé ma ànd ak sama huissier
ak sama avocat fekke ñu signé def contrat yi booba laa gëj a signé ci wàllu woowu bu ñu waxee dañu dama leen di wax ne fu ngeen toll ñu ne nangam ak nangam ba ci ko maam ak Papa Sow kon ci wàllu woowu jotewu ma ak ñoom dara ci wàllu sponsoring cachet laa signé ak ñoom liy ficelé combat bi ne combat bi def sàngam la accompagnateur nangam la nangam ak nangam ak nangam ba yësi ci ba ci suur ba ngay yësi ci pelouse bi li la war ak li leen war ñoom li nga xam ne boo ko defee da yoon dal ci sa koom li nga xam ne itam ku la ko def ci yoon dal ci kawam loolu la Maxime nga xam ko muy promoteur bi da ci am ménager bi am ci CNG am ci adversaire bi nga xam ne mooy ménager bi sa adversaire da ci am muy kaat yooyu nag yaakaar naa ne umbul kenn ku nag boo yóbboo sa bos nag la nga cay def yaa ko xam waaye man daal ne leen wóor na biir Sénégal ne bëru maam signante ma ñoom sponsor cachet la signé ak ñoom. dëgg la mais xam nga li ci doy waar mooy affaire bu louche na parce que li ci louche mooy waxuma Modou Lo gaañuwul ndax moo ne daa gaañu te mosuñu ko xam ci muy tricher. wallaay xam nañ njàmbaaram Modou Lo ragalul benn mbër. déedéet. boo gisee ñun waa Pikine di wax loolu bu daloon Ama it loolu la waa Parcelles di wax. dëgg la lam moo baaxoo loolu. waaw lam moo baaxoo loolu. mais li ci louche mooy bu fekkee dañu reporter lamb ci ba pare police di woo di wane ne am nañu porter plainte wane ne ñoom dañoo waroon a bokk ci lamb ji te promoteur bi génne leen ci dugal ñeneen. kon loolu mooy jeexi jaaxal nit ñi loolu mooy xelu loolu moo tee xelu nit ñi baaxul. loolu am na. loolu kay am. xam nga comme li nga wax ci Modou Lo ñàkk ragal kenn. looloo am Modou Lo nee nañu même gaañ bi day forcé woon da ciy bëre. gaa yi nekkaloon du ci doo ci mën a bëre. leneen leen na xëy na ñëw na xëy na ñu poroxlu ci comme quoi que loolu mën na nekk. waaye moom nee na ma entraîné bëri na sax déedéet boobu gën a garab boobu. te teru ko ci am ndam. muy contrôle Gris Bordeaux. donc ak yeneen yoo xam ne yii maanaam wax dëgg du ma ne Modou Lo kii la mu sànni xeex sax man du mu ñàkk. parce que bu ki ngay bëre moom sa adversaire la rek la. waaw noonu dégg noo ko mën a waxee ba may leeral parce que ñoom dañ naan. waaw ba ci bés dama dégg ay nit ñu naan te man xam naa sa xol dama gis ay nit ñu naan baaxum. Modou Lo lay bañ a gis. te xam naa yow doo boobu genre. non parce que ñoom dañ lay gis léeg-léeg xeer yi ngay sànni ci yenn site yi ma xam ne ña nga toog ak la. non nga teg ko ne yow léeg-léeg nga sànni say xeer yow loolu neex ngay toogee. waaw dëgg la mais xam naa ne jàmm ji nga yéene Modou Ama. man wóor na ma ne loolu mu nga yéene Modou Lo. waaw ndeysaan loolu la parce que itam boo bëggee am jàmm nag da ngay yéene ñëpp jàmm. man Modou dama koy ñaanal sunu borom tabaarakalla. loolu mi nga xam ne sax mën naa ne ba sañoon bopp sax du ko metti ndax itam ñoom ñëpp ci suñu jabar lañu bokk. dëgg la nee naa la Parcelles Assainies ak Pikine Max benn écurie la woon. dëgg la ñuy dem ba war a bëree. sos sax boo gisee mu yéex a bëree ak amal loolu la. Moussa Dioum dund na ba yàlla dogal sama borom def li gën ci moom. bu Moussa dugg ci kër ga moom sos da nga yaakaar na ñoom ci kër gi dañuy juddoo. mooy bi Falaye Balde daane sos bu mu fa duggee xale yi ko daw dara ko ñii di ray bopp ba ñii daw topp wër ko ndaar mel ni moom te nekku di dëj. loolu xam nga mu dem na ba nga xam ne am na kalaaf bu léegi ni ko la lu Baston Mbengue teggoon. Jules mi bokk ca. Garga 2 Garga Mboos rakkam bëgg caa bokk def ko ne duma la ngem mbokk ngay bëre jeeg Souleymane. waaw moom sos wax na loolu Garga ne ko doo ci bokk. barke alxuraan kon sos. nit la woon koo xam ne kii moom itam moom ak Moussa noonu la xale yi ci des itam nag fu ñu ma fekk nag nañu meloon nag man nag démb ak bëgg démb lañu ba léegi père lañu ma yéen saa sax ñu daje moom waaye père suñu mbëri mi ba dimbali ñu itam xanaa duñ ci rus nag waaye dimbali ci père nag yooyu itam dimbali ci ma ne ko non dama bëgg làmb ji neex rek ñu yoral combat bi waaye ne ko leer ne jàmm ji ma yéene ama mu am ko ci yaramam laa yéene jàmm jooju ci yaramam barke alxuraanul karim billahi wallahi taala moom loolu jàmbar la parce que tollu ni mbër yi réyul gudd réyul waaye nag attention dama bëgg góor gu góoree. dama bëgg góor gu am ñeme gu def yi moom jom boo gisee mu neex ma mooy làmbam du ko foye du kaf du ree foo ko fekk di signe ay bëñam ak signe ak di moom normal da koo ñor buy am ak buy ñàkk yëpp day def li ko war a def buy génn kenn boo ko daan sax boo génn di nga xam ne champion nga daan dëgg la kon ku mel noonu booy bëree jëm moom ñaan nañu yàlla daan ku mel ni champion bu mel ni Modou Lo dëgg la de surtout nag mu dem ba nekk roi des arènes ñuy rêvé nekk roi des arènes loolu rek la waaye nag Modou Lo du ma ko sànni xeer pour dara jal ko wala lenn amul Ama Baldé mii barki Cheikhul Khadim du ma jox mukk na ma dem ma sotti ci Modou Lo gàllaaj ma sotti xalaatuma ko sax ci àdduna du mukk ci àdduna ilaa yow mi diini ku dul keneen ak keneen loolu kay looy defar defe ko sa bopp yow mën naa nag signé la ñu laaj say combat may ñaanal la yàlla am may na ndam wala ma wax loo xam ne sa adversaire bu ñëwee nagam nga def ko loo neex daan xam ne la sax yooyu bareetu
ndax ni ma amee ku mel noonu la mbër yëpp amee ku mel noonu. dëgg la ñii dañuy wax fii kii wax fii ñii wax fii ak fii. la preuve mooy gis nga sax njuga génn fa ne passé